Assalamualaikum. Tok ya isa mo ñu di len nuyu, di len ziar, di len jox sen waccu way. Ñewon nak tay ji ci wajalu gamu bi. Indi len recette ci bu yap vermicelle mom la indi tay. Ay gis ngeen ko. Ma ngi ni di len won dank dank bi ci dem yep. Pour togg ci bu yap bi nak gis nga. Yap bi dama ko mur, def na sama ben ganar. Dama ko xar ci digg bi mo nek nonu waaw xolli wu ma der bi nak dama ko ci bayyi parce que deru ganar dafa neex ci ceebu yapp waaw après dina dayal bopam mais dang koy safalé jox ko go waaw amna amon na fi tuuti yapp xar ma bolé ko ci mo nek ni ben épaule la moitié épaule bu ndaw la rek agnu mo nek nonu waaw ki moy dem ci sauce bi parce que douane bango olive noire olive vert def na sama mais du dina am tomate fraîche ci décoration yi ay gis nga ki soplé buma dagat dagat yu sew rondel yu sew ak sama dagu kay bi jaxassé ci ay poivron wak ay kani touti kani ben kani poivron vert jaune rouge mom la jël dag ko non ay rondel yu sew gis nga ki man tay damay def ci bu yap vermicelle bi da fay and ak kebab kebab moy verm ben ki la brochette la bo xamné brochette mergue ki la macédoine bo xamné après dinañ len won ñu koy défé yépp waaw sama vermicelle gogo ben wa libre vermicelle dina am ki moutarde pobar xorom ki épice le verveine la épice verveine la dama am plante bi fi bu wowe dama koy denc ndax dafa neex ci yapp sauce soja bang nonu bu lèr bi épice ya gi ni def na touti ginger def na touti thym ak épice à l'italienne def amna ci dina am ki bobu pobar do dafa neex ci ceebu yap sama purée d'ail bi purée d'ail amna kuma ko don laaj moy laaj buñu wal ba mu noy nepp mo nek ni machine bi moko wal ba mu wex ni waaw moy purée bi di nok royal ba ngogu ñu daal di commencer recette bi ci bismillahir rahmanir rahim di préparer wajolu gamu gi nga xamne tay ji sayidina mohammed mo ayé bu bësu gam gi di ziar ñet di jox ñet seen waccu way di ñaan yalla ñu gam ci jamm ak salam luñ ci ñaan rek mu yiw ak xewal ton tawfiq ak taysir amin ya rabbal alamin wa legi gis nga dag na ci soplé bi ma tib na ci soplé bi ha soplé bi ni la tib tuti bolé ko juroomi doomu laaj def na ci épice poulet def ci pobar def ci kani chili kani bu safla daldi ci def touti ginger en poudre mo nek nonu damay dem ci gënd gi deub ko ba mu noy ñu daldi ko piquer ganar gi wa legi gis nga deub na prof bi ba paré wa legi damay sak touti daldi wacce der bi dugo ko ci bir daldi rof wa rof dana mo kompone dindi fi dama xar moitié ganar bi daal di dugal rof allez gis nga piqué na ganar bi yef décide bir ma def ko ci ndawal li hein daal di ka sani touti xorom rek sani touti xorom parce que ko ñew nak daal di saaf allez gis nga tek na ben ganar bi moitié bi legi benen moitié bi lay tek di tuti ndox da di tek legi comme koromon na ganar bi dama ci tan tuti ndox rek da di jël sama ci da di tek rap legi ci so ma ngi sax ba tay fonkogul moy sak ci ndox ci gisé ndox ni ñu ci wiss ni mami isa da ko daan def pour yapp yu dañ ganaan gi dañ téla dar té du doré doré bu rafet bo ci wiss tuti ndox tuti rek di tej ganaan gi du xolé ci cin bi té bo safé safé bi day nek couleur bu rafet wa du dar du teum yoy yoy lañ ci doon daw mo tax ñu ci wiss tuti ndox gis nga ma ngi saf ba tay légui dama tégaat gannaaw gi pour mu gëna doré tuti ma daal di ñu sax ndox
ndax momit dama koy wajjé ci ci tourno bi donc tok tok la muy doré damay dadi ñew rek def na ko ci bax na ni légui damay dadi ñew dadi def tok la bi ci tom dar dar yoy ci suuf nak bayi len ko fofu loloy neexal ci bu yaa tax bo sanse ndox mi ci bu wex tal ngay am ci tok dara o sanse ci bi légui ma dadi ci def tok la bi mo and ak mom def ci yenn epici alé ci ma daal ci def sama no ko foyal la ko foyal bi def ci to laaj bi ci reday daal ci def epici bi ci pain ginger tadi ko nak sa ko mo gëna doré ñi ngi ma def ci touti sauce soja bi ko soja clair bi la tadi ci def sama ci bi le verben verben bi comme comme day day sax citronnel dal day sax mante non la da fay xéñal tomb ma sha Allah déjà il commence à parfumer kadi ci def touti ben kuddu bu ndaw bu kari waaw la ci def touti kari épice le momit da fay parfumer rek légui ma dal ci def kari bi da ben kuddu bu ndaw rek la bo amé bo amul kari bo ci défé safran baxna bo défé curcuma baxna mo kari bi mo upp ci mo gëna xéñ dal mo ci gëna neex légi man gis nga sama nok pass dama ci def touti muscade ak frompolé bu len ko faté sandi len ko ci fi mu nekk ter jangi u bele ma sha Allah xeyna nekhna ak épice mom benen affaire la légi nak man na ñu lu sami tuti lori ya tu nak ya ko bunoy la ne dina doli wat tut ngi gis nga pobar laaj buñu wal bu noy mo nek nonu sople bu and ak ay poivron vert ak jaune ki persil chinois la tuti no ko soyal yi lay jël tak teub ko ci gënni gi ba mu noy bala muy sour mom lay digal ñu and nak mom sour sour da di ko sour legi gis nga deub na ki bi ba pare li ñuy souralé nokkas bi waw legi nak ñu daal di préparer tok sauce bi waw dagat na soppé bi ba pare mo nek nonu ñu am vinaigre forum pobar sauce resto touti ki moutarde gis nga yi ñoo ci dem ñu daal di préparer togu sauce macédoine bi légui nak ma daal di togu sauce bi soxlul dowlin bi soxlul muy tank daal di ci def moutarde légui ma def ci moutarde bi daal di ci def sauce soja liquide bi ki clair bi
ci ñaari kuddu yu ndaw bu nak ko soyal def ci tuti vinaigre poivre xorom da di xaar tuti nak mo soble bi doore doore ma tan ko ci ñeex ni da di ko ci def a ñi ci sere sopple ci nak la bu ba ñi ko nak damay da di tan ko fi ci ñeex ni da di ko ñu dugé ba ngop dal ci def ma sédouane bi mom lay def ni dama ko def ani sama gaz xaar tuuti ay wàcc tuuti mu tëppi tëppi rek ma daal di ko teggi te yëpp ñor nañu te sos bi presque far na ba pare te léegi gis nga presque yàpp bi ñor na waaw mu ngi saf sax macha allah léegi li may def mooy daal di ci def ganaar yi teg ko ndànk bay ka ci tuuti rek quelques minutes rek daa ko siy bàyyi daa di ko setti parce que yàpp xaar bi ñor na ba pare léegi gis nga presque lii fer na ba pare fer na li may def rek mooy daa di gis nga tibboon naa benn kuddu xorom kii kon suukar xorom bi moom baax na daa di ko ci sànni bu ko bugul nag bu ko ci def def ci tuuti sucre soos bi mën a tem temi neex léegi comme léegi ma teggi ko ma daa di ci wis tuuti mais diw rek ñu ci bari ak tuuti daa di fay soos bi pare léegi gis nga togg naa soos bi ba pare macha allah sap na sàpp neex na léegi li may def mooy daa di saaf vermicelle bi ndax dama leen fàtte woon nag tuuti dëwlin laa def ci suuf tuuti dëwlin rek waaw daa di taxaw di saaf di yeqi nii ba couleur bi nga bëgg ku nekk yaay seet ndax bu dooree ba mu ëpp la wala foncé waaw man nag doore bu clair laa bëgg waaw nii laay def di jeqi ba mu doore gis nga ganaar yaa ngi fi di ñor ndànk-ndànk léegi ma ñëw daal di leen ñëw seppi teg ko nële léegi gis nga maa ngi saaf ba tey maa ngi saaf ba tey ak tuuti rek léegi mu doore ma daal di dindi waaw booy saaf mën nga jël tuuti ci dëwlin bi génn ci sa cin bi man ci dëwlin bi rek laa jël waaw moom laa jël tuuti sotti ko fii ndax loolu moom daf ma rëcc dama ko doon filmé mais jàllul foofu laa jëlee dëwlin def ko si pool bi tuuti rek daa di toog saaf ci vermicelle bi
staff bi nak dañ koy jégué bu ko fa tek di dem ak day taxaw di ko surveyé ndax da fay gawa da gawa fa man bax na ni doore bi neex na ma waaw dafa caraméliser rafet na légui limay def moy fay sama gaz soy saf bu naré xonk bu mu upp rek da ngay tek ni tek diko jexi ba nga am couleur bi nga bëgg waaw légui nak man tamay fay gaz bi waaw la sama gaz waaw sank dama len faté won raisin bi day am raisin def na ci touti raisin ay 100 grammes rek wala 50 grammes ci nek non après dama koy mélanger isu nga saf na vermicelle bi ba paré seppina ndawal ni yo canard bi yo légui nak limay def moy ma fi daldi jël locos bi def ko ci bayiko ni ba dank da di dem defar nak suñu brochette biñ koy décorer ba ci kanam ñu da di sor légui nak dañuy préparer defar brochette viande bi muy kebab bi légui gis nga def na ñetti doomu soplé ñetti doomu lacc benn doomu soplé bu mag ak poivron na ndawal la ngi ni viande haché bi dina am persil ak touti persil chinois légui limay def moy da di ko def ci hachoir bi haché ko bu mu noy ñu da di ko presser nga walna poivron bi ak soplé bi ak laaj bi légui dama koy presser wa légui gis nga da ngay jël soplé bi di ko bëss ni ci tamé bi ba ndox mi wacc gis nga poivron rouge bi ak soplé bi haché na ko gis nga ndox bi ci génn ak ndox bi mën na ko jaxassé ak touti nokko soyal bi may lak ma dal di ko ci diw ak touti dewlin da donc duma ko tour mo nek nonu légui viande haché ba ngi ni def na ci persil ben takku persil ak touti persil chinois ak touti épice viande mom la ci def nonu légui dama ci def soplé bi ak poivron bi daldi def xorom daldi def poivre daldi def poivre daldi mélanger okay bëss ni mélanger ba mu masé soxlu mu fay dëbb nii rek lañ koy defé koy mélanger ak sa loxo légui gis nga damay daldi jël ben ndawal bi da bëss ni mu dugg da daldi def ni rek fa di ko rat masalé sa loxo mu masé ba mu rafet ci ay très très légui daal nii lañ koy defee ba mbokk daa di tekk ñu jëlaan beneen ngay dugal bant bi ci biir rek di ko tas ci bant bi ngi ni tasee ba nga xam ne yep masé na ya da di ko rafetal ak sa bar am rek def ci ay trek rek
di teknele nabo tipul saloho lan tuti ndox ngay toyele saloho nak li gëna neexa ngay jël saloho nga def toyel ci tuti ndox kenn du ci def dewli ndox ngay def légi gis nga def na brochette ya brochette de viande hachée ni koy wax kebab ngok légi nak gis nga légi so bëggé defar ko dessin bi pour mu génn sa baram rek ngay jël kep ni gis nga bo kepé rek mu defal la très très yi boko laké mu da di rafet gis nga mangi wajju wat touti ganar gi rochetu ñanda sha yangi kebab bi ko li la ci def rek moy sauce bobu ma genné won bu xonko bi def ci touti nokos wayal ak moutarde xorom pobar mo nek nonu touti dewlit mom lay diw fi ak touti épice poudre de citron mom la ci def nonu mom ma ngi ni di lak légi mën na seppi ki bi ganar yi daal di tek ndawal li li mom ni ngi rochette mi anda seppi mi ngi ñor dank dank defar na sama décoration ak gis nga li mom paré nañ ndawal li mom yépp doré na machallah ak ganar yi légi li ci dess moy damay sour mom sour lay def xorom yépp sax na nokkas bekk orom se yep jam na legui ni def moy da di so te bu bi di la so dama ko xoj mom moy bu yapp vermicelle bangi safna neexna yemna waaw am ci bu yapp bu sokul xorom bu bax rek neexna goor yeb genn nañ ma sha Allah waaw kuñ bangu ki bangi ni ñu kay waxate ma Sédouane bangu décoration yaangi waaw dawal na ngi sédale rek ka dess nan len bon gamu lu ci way ñaan yalla nañu yalla nangul ñaan yépp ñu diko téwé ay dewini dewini dewin ñi ci gamu ci yalla nañ dem ci jamm ñew ci jamm yalla defal ñu jamm waaw di remercier nak bu baax Absa Sec restaurant le foota waaw restaurant le bisap nek ci foota ma koy remercier bu baax dina ñew ak mom faté wu mako dina ñew ak mom inshallah rabbi c'est ci bu yapp ngok yapp vermicelle neex na présentable na saf na sap machallah di ko yekkal nak sama abonné yépp ci gamu gi bayiwuma kenn nan leen jàngeen jëf